Serigne Saliou dafa am juróomi xeetu sëriñ. kon bala ñoo ñëw ci sëriñ bu matub sëriñ. waaw nan lan koy doyee. ni ko alxuraan jàngalee ak mooy kan. waaw nu njëkk a ñëw nag ci Sénégal yi ñuy woowee sëriñ yëpp. ok waay. ndax dañoo bari ay turi sëriñ. moo tax defe naa su ma jumul juróom la. ndax dañu wàññi ko. te jotaay bi kenn ki lay waxtaane. te jotaay bi kenn ki lay waxtaane. kon mat naa leeral ni ñeent yi waxtaane wu. ngoog ban ak bana. bi ci njëkk mooy Sénégal boo ki yor ay pettaawam. wala mu yor ay ndoxam ak ay ki yëg yooyu. daal ni sëriñ numéro 1 ba numéro 5 fii Sénégal. te jotaay bi benn bi lay waxtaane. te jotaay bi benn bi lay waxtaane. première bi ban la. numéro 1 bi. waaw mooy sëriñ bi gisaane. ñu koy tudde gisaane kat. wala maa mën wala voyant. Sénégal moom dañ naan sëriñ. dañ naan sëriñ. waaw ma dem ci sëriñ ba. waaw yaa ngi ci koñ bi di yëngal ay affaire boo ñëwee ma ne la sa liggéey bi sa place bi. yow sa bayre sa nàngam. kooku ñu ne sëriñ bi nga daan dégg ma naan la sooy naan la yii am na benn sëriñ bu aay bu nekk ci koñ bi. kooku moom dana la wax ba wax la nàngam nag. kooku mooy sëriñ numéro 1 bi. kon kooku danañ ko woo. mooy sëriñ numéro 1 bi. numéro 2 bi nag. numéro 2 bi sëriñ Saliou mooy sëriñ bi nga xam ni moom ab sëriñ la ndax day jàngale alxuraan. waaw nga xam ne sëriñu daara la. nga xam ne sëriñu daara la. di jàngal gone yi alxuraan jàng ba mokkal. wallaay ndeysaan. mooy type de sëriñ. mooy sëriñu daara bi jàng ba man alxuraan di ko jàngal ay xale. def liggéey bu rëy. nga xam ne loolu la xayrukum man ta'allama alxuraana. waaw waxal la ma. wallaay ki ndeysaan gën ci yéen yonent bi nee na mooy ki mokkal alxuraan. jàng ko ba noppi di ko jàngale. di ko jàngale. kon kooku mooy sëriñ numéro 2. ñun moom sëriñ lañ koy wooyee. sëriñ lañ koy wooyee. waaw sëriñu daara. waaye troisième type de sëriñ. mooy sëriñ bi nga xam ne. maanaam ab conférencier la. waaw waxtaankat bi conférencier bi moom ndeysaan daa mokkal alxuraan. wallaahi mokkal xista yi. mën di jàngale ab xam-xam. wallaahi waaye nekk orateur nag. wallaahi mën a wax lool éloquent ni sëñ Saliou Samb. wallaahi ndeysaan te man jekk ko aaye yi nag. wallaahi dañ naan sëriñ bi. sëñ Saliou sëñ diw. sëñ diw. ñun sëñ diw day tubaarkàlla. tubaarkàlla li nga ni man day sëñ diw ay sabab sëriñ. wallaahi ndax lan moom na muy def alxuraan ji ni mu mënee jàngale. nga wóor ne mooy sëriñ bi. kooku sëriñ lañ koy wooye. waaw moom sëriñ lañ koy wooyee. sëriñ numéro 4 bi nag. waaw mooy diw sëriñ la. ñu ne lu tax nga ni bàyyam sëriñ la. mooy ñi ki nga xam ne da koo doon. waaw da koo doon. maama ko doonoon. maama ma ko doonoon. baayam jël ko ci maamam. baayam jël ko ci maamam. mu jëlee ko ci baayam. mu jël ko ci baayam. day ndeysaan. kooku ndeysaan moo tax kooku day amul sant wu tedd bu ne diw ñu sant ñu ne nangam la sant ñu ne kooku sëtu diw la. ndax borom barke la. wala kooku doomi diw la. kon kooku day borom barke. kooku mooy 4e type de sëriñ. bu Sénégal. wala ñaan doomi sëriñ diw. doomi sëriñ kon doomi sëriñ la ñoom famille sëriñ sax la ñuy wax. famille sëriñ la famille sëriñ la ñuy doon. kon boobu mooy 4e groupe bi Sénégal di wooyee sëriñ. mu nga waaye 5e type de sëriñ bi nag. 5e type. 5e boobu nag mooy cheikhul murabbi. guide spirituel. mooy ki nga xam ni. ab sëriñ la bu yóbbu ci yàlla. mooy guide spirituel. kooku mooy ki donn yonent bi ci maqaam. kooku daa donn leeru yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. ndax ajala man rabbal muridu tarbiya. wa xayra man raaxal muraadu tarxiya. kokkan la mu ne ahmaduna al muxtaaru. waaw sallallahu alayhi wa salliman wa man wala. wallaay sëñ Tuubaa. sëñ Tuubaa nee na sëriñ bu mat sëriñ ba. sayxul murabbi ba. sayxul tarbiya ba. waaw nga xam ne ko doonale ci moom nga ko doonoo. ñu ne ko kooku xanaa suñ sëriñ ci la. mu ne déedéet ñoo ngi dañ koo doonoo ci moom rek. dëgg la kooku mooy ahmaduna al muxtaar. mooy ahmaduna al muxtaar. rasulullah. mooy muhammadu rasulullah. sallallahu. léegi sëriñ boobu. loo koy doyee. mooy da ngay jàpp ci moom ngir àgg ci yàlla. kon sëriñ boobu yi la tax ñu di ko tànn. waaw mooy wut yàlla. te wut yàlla. te kooku yàllaa ko tànn. yàllaa ko tànn. yàllaa ko tànn ni mu tànne yonent bi la ko tànne. te aaya la de alxuraan dani topp gi nga may topp man yàlla. noonu ngay toppe yonent bi. waaye noonu ngay toppe sëriñ boobu. loolu mooy atihullaaha wa atihu rasula. wa atihu rasula. wa ulil amri wa ulil amri minkum. xoolal atihullaaha toppal yàlla. wa atihu rasula topp leen yonent bi. wa ulil amri ak ki yor ndigal. ak ki yor ndigal. ki yor ndigal. xanaa kooku moom yaayu li ci naa man ittaqullaha wabtahu ilayhil wasilata wajahido fi sabilihi lahallakum tuflixuuna. yàlla nee na wut leen wasila. kooku mooy alwasila. alwasila. kooku ngay jokk ci moom àgg ci yàlla. loolu moo waral inna allazina yubaayixoonaka innama yubaayixoona allaha yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man nawfi bima hahada alayhi llah fasanutihi ajran hasima. kooka moom loolu. moo tax yonent bi. keroog bi saxaba yi di jaayanteeg moom ca Udaybiya. ñoom ñu tàllal seen loxo yonent bi tàllal loxoom teg ko ci seen kaw loxo. ba ñëpp jaayante ba pare. yàlla ne leen kan ngeen jaayanteel. ñu ne ko xanaa yonent bi. yàlla ne ban loxo teg woon seen kaw loxo ñu ne ko xanaa loxo yonent bi. yàlla ne déedéet yadullaahi loxob yàlla fawqa aydihim moo tegu ci seen kaw loxo. moo tegu ci kaw seen loxo. ndax sëriñ boobu boo ko jàppee. boo eggee ci moom egg nga ci yàlla. waaw moo tax mu ne wattabi sabila man anaaba ilayya summa ilayya marjihukum fa unabbiukum bima kuntum taxmaluun. yàlla nee na wattabi toppal. nga ni ko koy topp mu ne sabila yoon wi. nga ni ko yoonu marché wala mu ne déedéet.
sabila yoon wi wan yoon mu ne man anaaba ilayya yoon ki lay indi ci man kon nee na man nit la foofu sax ñiy wax wasila du nit foofu lañ daanoo wallaahi ña xam am na ñoo xamante ni nee nañ la wasila du doon nit waaw mooy sëriñ wasaa'il moom mën naa doon jaamu yàlla yi ak def lu baax ak waaw mën naa doon ay julli ay naafila waaye du doon nit du doon sëriñ ngay jaar ci moom di yegg ci yàlla foofu lañ daanoo alxuraan nee na wa tabi toppal sabila yoon wi yoonu kan mu ne man su ne woon wa tabi sabila maa anaaba kon da ngay xam ne sëriñ du doon nit ko ab jukki lay doon ay wérd lay doon ainsi de suite ndax man ak maa xam nga ni bokkuñ taxawaay xaaxil ak xaaxil du benn su ma la bëggoon a wax kii kan la nit laay wax waaw lii lan la mbir laay wax mbir ngay wax fii fan la bërëb laay wax ñii ñan la ay nit laay wax ay nit ngay wax kon man anaaba ak maa anaaba bokk du benn toppal yoonu li lay indi ci man ak toppal yoonu ki lay indi du benn yàlla ne toppal yoonu ki lay indi ci man kon keroog yàlla wane na ni am na yoon wu jëm ci moom te ab sëriñ ñu koy jiite te kooku nit la xanaa loola kay la ko dëggal bokk na ci Kahf bi mu ne man yahdillaahu fa huwal muhtadi waaye wa man yuddilil falan tajida lahu waliyan mursidan man yàlla ku ma gindi nga gindi ko waaye ku ma nar a réeral du ma la booleeg kilifa gu lay jubal du ma la booleeg kilifa gu lay jubal kon kilifa ga lay jubal jëmm lay doon te moo ne yàlla lay jubalaate de waaw wallaahi kon mënoon na laa jubal directement waaye da lay booleeg kilifa gu lay jubal wala yàlla comme nee na yonent bi innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha kon léegi lu ko tee mu gindale directement wëlbati ko ne ko wa innaka la tahdi ila siraati mustaqim nga xam ne foofu def na yonent bi wasila na ko yow moom da ngay gindee kon maay jaar ci yow di gindee daa kon wa in tutiihuhu tahtadu su ngeen ko toppee rek daal di gindi ko fa sensé kon gis nga ni yàllaa ngi jàngale kon sëriñ bu mat sëriñ boobu yi yàlla yemu ci de boo demee ci hadiisul qudsi nga dem ci imaamu Nawawi ca téeréem bu mag ba Riyaadu Saalihiin Abi Hurayrata nettali ko yàlla di wax ci làmm ju yonent bi mooy hadiisul qudsi wax yàlla la yonent bi di ko traduire wa maa yazaalu abdi yataxarrabu ilayya bin nawaafili xatta uhibbahu fa idaa ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru biha wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamsi biha wa in sa'alani a'taytuhu Abi Hurayrata moo ko solo boo demee ci ñëw na ci saxiix bi Buxaari indi na ko Muslim indi na ko yàlla ni am na ci nit ñi koo xam ni da ngeen a nuróoy nopp waaye bokku leen daf may bëgg di ma jege-jegelu waaw di def li ma ko sant bay def lu ma ko sant bëgg ma sopp ko yàlla nee na fa iza ahbabtuhu su ma ko soppee kuntu sam'ahu allazi nee na dama koy bàyyeeg ay bëtam te doon ak gisam maay gis ci ay bëtam maay gis ci bët yi te gisug yàlla amul fu mu yem boo déggee yàlla tudd Samiix daan ne Bachir gis gaa tax ne Bachir kooku lépp lay gis ca sax wallaahi nga xam ne gisam ba bay bu dara waaye Bachir wallaahi yàlla ne maa koy bàyyeeg ay noppam ba noppi doonuk déggam te waxu wa Samiihul Aliim boo gisee yàlla tudd Bachir ak Samiix Samiix dégg gaa tax nañ ma baal Bachir gis gaa tax yàlla ne Bachir maay doon gisam Samiix maay doon ak déggam waaye yàlla ne bu la nuyoo maa la nuyu maa ne ci ay loxoom maa cay jàpp looloo waral yadullaahi foofu ay kon yonent bi rekkee sëriñ wallaahi yàlla ne maa ne ci ay jéegoom muy dox man mii maay dox kon kooku la ñuy woowee cheikhul murabbi mooy sëriñ bu mat sëriñ bi ñun nag 4 sëriñ yi yu njëkk yi taxuñoo jóg waaye sëriñ bu mat sëriñ bay yóbboo ci yàlla moo tax Sëriñ Tuubaa ne quiconque n'a pas été formé par un maître spirituel rencontrera des épreuves terribles car celui qui n'a pas de guide valable Satan se chargera de le diriger partout où il passe dans les voies de la perdition sëriñ boobu ci programme yàlla ak yonent bi la inscrire kon ñëw fi ngir di la tax am dépense déedéet ñëw fi ngir di la tere dugg kasoom déedéet sëriñ boobu ñëw fi ngir di la joxi pàkk ci àddina ngay tabax déedéet ni yàlla ne damay jënd seen kër yi seen kër yi àjjana yéen a ngi koy jëndee jaay ma seen kër yi àllaaxira jox ma seen bakkan ak seen alal ak seen lépp sëriñ boobu taxawaay boobu la taxaw xanaa moo tax kon Sëriñ Tuubaa sa wax ji jëpp mu tënk ko ci benn bayit maa la ko wax man daane isil murabbi laa yuriidu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid sëriñ bu matub sëriñ ba na ngeen xam ne ñaar dong lañ koy doyee ñaar yi ku ko man kookaay sëriñ ba ku ko mënul du sëriñ ba moo ñaar yooyu yàlla mbàkke mu ne yeggale la ci yàlla ak muccal la ci saytaane yii ku ko def daal sëb sëriñ lii dong lañ koy doyee kon bi nga koy wut da ngaa bëgg a mucc ci saytaane ak i pexeem te bi nga muccee ki saytaane ngay muccaale ki sa bakkan ak sa bànneex ak àddina ak ci loram daal di nag am yàlla yegg ci yàlla ndax ba ñuy waxu bu yegg ab tukki la yàllaa woote ci boppam moo ne fa firru ilallah inni lakum nasiirun mubiin yàllaa ne wa tabattali ilayhi tabtila yàllaa ne an addu ilayya ibadallah inni lakum rasul amin woo naa jaam ñëpp
ñu dikk ci man mi nga xam ne maay seen cosaan. kon yàlla dafa woote tukki dox jëm ci moom. waaye tukki ba ne dañoo bàyyi wër fu waay neex jaar. fu waay neex dugg. dañu maa leen di tànnal ki ngeen di jaar mu indi leen ndax kooku maa ko jox moyen yim leen mën a indee. Alaaji Boubacar seetlu naa sax ci suutu Maayda. suñu borom ni sëriñ bu matub sëriñ boobu bii nga xam ne li nga koy doy may wut yàlla ak mucc ci seytaane. nga xam ne loo amaat ci àddina bénéfice la. ba taxoon sax mag ñi boo delloo ci ñoom ma jël exemple Sëñ Tuubaa. Cheikh Ibrahima Fall doy na sëkk ab taalibe. maa la ko wax man Baabul Muridiina. Sëñ Basiiru borom mi naan Baal Xadiim Baay Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg. téeréem ba dafa nettali Cheikh Ibrahima bi mu jébbalu ci ñibbal ga. la leerale exemple li ñu doyee sëriñ. waaye Sëñ Tuubaa fa la wanee li ab sëriñ di doon. ndax bi mu ñëwee di jébbal dane ko lenn na ma tax a jóg. képp kuy jébbaloo ci nag bu la loolu taxut a jóg li ñu doyee sëriñ xamoo ko. dëgg la loola tax a jóg mu ne ko yegg ci yàlla ku ma yeggale ci yàlla rek moo ma tax a jóg. kon bi nga wutul sëriñ maroog sa borom àgg ca moom am fa ay cër. mucc ci saytaane ndax ku yegg mucc nga. moo la tax a jóg. wallaay je suis à la recherche d'un cheikh authentique. cheikh authentique. capable de faire accéder son disciple. à la communion avec Allah. waaye déggale ko ci Tuubaa tegal. kon de na nga yëg ni àddina. amee lu ma def mbaaru ngeer. mbaaru ngeer ak ni mu yombee. ak naaru ngeer ni mu yombee. ca booba jamono nga xam ne àll bépp ay ngeer la. Sëñ Tuubaa ne ko mbaaru ngeer boobu li muy jàppandi. amee lu ma la ko fi mooy war lu ma la ko fi. déedéet yàlla mi ngay wut ci man. laa la war loolu. moo tax ab sëriñ soo jébbaloo ci moom mu xas laa jox yàlla. waaw wàccoon ak yow. moo tax laneen loo gisaat. moo tax bi xéewalee wëree Seex Ibra ndax ko noobul la woon. lu neen la moomoon. waaw kooku Sëñ Basiru dégg nga leen ko wax. wallaay ndeysaan man de jaaxle naa. ndax da nga ne ko woon mbaarum ngeer la wax ne la yëreelu la ko fi. nga ne ko soxlawu fepp kawar. yàlla doo ma leen seex. Seex Ibra dégg yàlla. mu ne ko waaye lii la wër lépp la. waaw Seex Ibra sax xam nga lu mu ko njëkk a wax. yegg ci yàllaay sama yitte. mooy sama yitte. néewu ko damaa bëgg a jekku àddina. ndax booba Seex Ibra jekku na. ba téye fi lépp. les revenus annuels de Cheikh Ibra tournaient autour de 50 000 francs. ca booba tax. waaw boo demee archive nationale. wallaahi. il était propriétaire de terre. à Saint-Louis. à Ndiambour. à Thiès. ici à Dakar. wallaahi fii ba Lambinaas. wallaahi foofu fépp Cheikh Ibra ko. ba ne dàq góor ñëpp. ba ko wax dàq leen a sañse. le fin diplomate. wallaahi ndeysaan. waaw remarquablement intelligent. wallaahi noonu la ko tubaab bi tàggee. kon kooku jekku na yëpp. waaw waaye dana Sëñ Tuubaa yegg ci yàlla nag léegi. mooy sama objectif. kon nañ déglu nag objectif bi tax ñuy jébbalu. di wut sëriñ. kon kooku lu leer la wax. du ami dépense. déedéet du ami kër. déedéet du ñàkk a feebar. déedéet du ñàkk a dugg kaso. déedéet sëriñ daal day mën a yóbbu ci yàlla. Sëñ Tuubaa ne ko yore li ma la fi mbaarum ngeer. waaw mu ne ko soxla ma fepp kawar. ba mu ko mayee yàlla ba gërëm ko. mu xëy xéewal yëpp wër ko. waaw Cheikh Ibrahima nag Sëñ Basiiru ne ko. lu waral lii dangaa génn ca la nga waxoonam moo génn ca la mu waxoon. mu ne ko génn ma ci génnu ca. waaye na nga xam ne bi ma sukkee jébbalu ba siggi sama faxasitu wóom mooy xéewal yii waaye taxuma woon a jóg seen Bàmba la ko taxoon a jóg ba tax maa jóg mooy yàlla te jox na ma ko. maa la ko wax man de. waaye gis nga jumla boobu nga wax Cheikh Ibra misaal ko. Sëñ Tuubaa ko wax ci benn jumla. man tawajjaha ilallaahi tabaaraka wa taala daane wajjaha ilayhi kullu xayri képp ku jug jublu yàlla. yiw yi ak xéewal yëpp ak njëriñ yëpp jublu na la. wa man tawajjaha ilaa xayrillaahi tawajjaha ilayhi kullu dayrin képp ku jublu la neen lu dul yàlla. lor yëpp ak yi nga ragal yëpp jublu nañ la. mu des ab question. nu ñuy def ba jublu yàlla dañuy dem garage di laaj oto bu jëm ci yàlla. yàlla dox de boo fa bëggee dem man ban gaaru ceer ngay dem. man géggaguma benn oto ba naan ay wa yàlla. pas sàngam la xam nga amagut. benn garage bu am oto bu jëm ci yàlla dégg ko. du ne terrasse bi la dëkk. kon laaj nañ question Sëñ Tuubaa ku jublu yàlla yiw yëpp jublu la. ku ko jubluwul lor yëpp jublu la. ñu ne ko léegi nu ñuy jubloo. mu ne wa kayfiyati tawajjuhi ilallaahi tabaaraka wa taala. melaw ku jublu yàlla. melaw yi ni jubloo yàlla ku jublu yàlla. kon ñun ñëpp ñu ngi ne tekk di déglu. mu ne talabu wasilatu ilayhi mooy nga sàkkoo dajeeg wasiila woowee. kookee di dem ci yàlla jox ko sa bopp. yuharrifuka maa taf'al wa maa laa taf'al. mu lay xamal li nga war a def ak li nga wërta def. fa inna fi imtisaalil awaamiri wa ijtinaabi nawaahi topp ga ngay topp ay ndigalam bàyyi tereem. taqabal ilayka al muusalaatu ilayhi moo lay yeggale ca la nga bëgg mu yàlla. wa tudabbiru ilaa xayrikal xawaa'iqul maani'at musal la ci yi nga ragal yëpp ak seytaane jafe-jafe yi. nga réussir naka te réussir baa ngoog. objectif baa ngoog. mooy yàlla. kon fi mu ne gaar bay jëm ci yàlla. mooy wasiila bi. xanaa looloo waral. minallaahi ilallaahi. ayna muridullaahi. kon Sëñ Tuubaa loolu tax mu ne ci yàlla laa jógee. ci yàlla laa jëm. fa laay dellu. gaaru ceer bi jëm ci yàlla nag man la. maa am ndigal li. kon ñëw leen. amarani rabbi. bi anhu sariha. bi annani ximman. wa mafsahun. wa malazun. fa man araada al xayra. fii kilti yi daari. fal yalus bii. kon kooku leer na moom. je m'en donne l'ordre de proclamer. je suis l'asile, le recours et le refuge. quiconque veut le bonheur d'ici-bas. et de l'au-delà vient se réfugier. gis nga loolu mu wax. daa dëpp ak da caa doon yónnente bi. waaw surtout Maayda dañuy juróom-benn ngi nii. waaw kenn képp ku ne la mooy sëriñ bi matub sëriñ bi. juróom-benn yëpp day daje ci moom bu ca manqué matu ko. xad jaakum minallaahi nuurun day am leer ak yónnente bi. wa kitaabun.
wa kitaabu mu yor xam-xamum ba mooy xam-xamu yàlla man koo xam le waaye yahdi bihi llaahu man ittaba'a ridwaanahu subula salaamin ku ko topp mu teg la ca yoon ba woo yuxrijukum mina sulumaati ila nuur mooy quatrième bi man laa génn ci lëndëm yi dugal la ci leer gi mu teg ca bi ismihi nag waaye da cay am ndigalul yàlla dëgg la kon sëriñ yi da ngay am ndigal wa yahdihim ila siraatin mustaqiim mooy doon yoon wu jub ba jëm fa yàlla ku ko jàpp am yàlla dëgg la moo tax ko kon maqaama yónante boobu bii lay doon kon sëriñ bu matub sëriñ mën naa matub sëriñ te du gisaana du yor pitaaw waaw mën naa matub sëriñ te du yor daara di jàngale mën naa matub sëriñ te du doon doomi sëriñ wala sëtub sëriñ waaw bokkul sax loolu bokkuñu yaa ngi dégg ndax yónante bi ay maam du nangam sëñ Tuubaa bi doon sëriñ du doomi sëriñ déedéet bàyyam nag mat na sëriñ ndax xutbu la loolu waxtaan bi mën na ko andi waaye taxutoon mu doon waaye taxutoon mu murit déedéet di woote ak tarixa déedéet bokkutoon ni nga koy xamee mooy bi mu ko wootee bàyyam daa jébalu waaw kay ngi noonu nag kon loolu laa bëgg a wax léegi nag sëriñ Saliou kon gis nga ni kon sëriñ bi doyewuñ ko ay ak mu ñuy joxe pàkk déedéet sëriñ bu mën a joxe pàkk nag joxe pàkk baax na bu mel ni sama wàcc Cheikh Béthio nga xam ni fii la jaar moom ci Madinatu Salaam wallaay ca Mbuur wallaay nga xam ne sorti péage ba fa la ne wallaay koo kii dañoo jébbalu mu jox ñu yàlla ba pare waaw ba pare jox ñu àddina nag loolu nag war a lu ko loolu du obligation de waaw yërmande ba nii sëñ ba ko def captaakoo nii wallaay du obligation mooy di joxee tufe waaw di joxe ay nag waaw ngay sañse di maye soxna mu lay may soxna di maye borom kër di joxe càng ga ca war waaw may la borom kër jox càng ga ca war di ngéntee doom waaye di ngénte say doom waaw ba noppi it di la joxe kër waaw di la joxe oto loolu nag du obligation li waa ji daan Cheikh Béthio baax Cheikh Béthio xotti baa loolu waaw moom daa ren di baax waaye nag gis nga boo xasee jébbalu ba am ngërëm waaw sama waa ji wàccoo nag waaw loolu dong kon sëriñ doye wuñ ko yooyu waaw yooyu faaw ñu xam ko it nag Saliou sa lu leer la waa bi ngeen def leen ko muy seen wasila ku jaar ci moom di nga egsi ci man te li ngay wut da nga ko am kon agsi ci moom mooy objectif bi kon looy wut ngërëmul yàlla walla kon am nga ko wallaahi kon léegi waaw sëriñ boobu li koy différencier mooy day am ndigal ay am ndigal bokkul ak diw laa sant déedéet bokkul ak mokkal naa alxuraan di ko jàngale déedéet bokkul ak mën naa gisaane déedéet bokkul ak yooyu yëpp déedéet moom yàllaa ko tànn moo tax aaya bi dani atihullaaha wa atihu rasula wa ulil amri minkum ki yor ndigal ci yéen baatu ndigal ñaar yi lay ñëw ci alxuraan benn isnu wala amru gis nga inna anzalnaahu fii laylatil xadri wa ma adraaka ma laylatul xadri xayru min alfi shahri tanazzalul malaayikatu war ruuhu fiiha bi isni rabbihim malaayika yi dinañ wàcc bi isni rabbihim ci seen ndigalu borom waaye gis nga allahu allazi xalaqa samawati wal ard wa anzala min as-samaa'i maa'an fa axraja bihi min ash-shamarati rizqan lakum wa saqqara lakum fulka li tajriya fil bahri bi amrihi amru googu ndigal lay firi kon amru day ñëw firi ndigal isnu firi ndigal amru googu ak isnu di firi ndigal loolu mooy moo différencier sëriñ bu mat sëriñ bi yaa ngi dégg kon gis nga ni isnu googu mooy ndigal day am ndigalul yàlla ci woote gis nga ku amul ndigal mënoo woote kon sëriñ boobu faxu nga xam mën nga am barke waaye du bokk am baatin booy taqalee nit ak yàlla waaw am barke daa nit daa mën a am barke ba weesu ab yonent déedéet ab yonent mooy ku yor nubuwa su ma nee yonent sax day mel ni ku nu yónni 124 000 yi waaye nabiyu mooy nabiyu kuy doon nabiyu barke fa la yam wallaahi waaye doon nabiyu taxul nga am mursal bu fekkee ni yónniwul la jox la ndigal rek topp la doonagul njariñ te nabiyu ak mursal benn baata ndox seen diggante mooy baatu ndigal alxuraan wax nag wa maa arsalnaa min rasulin illa li yutaaha bi isnillah yéen nabiyu yi 124 000 ngeen ci seen biir dama cee tànn 313 lu ñu wuuteeg 124 000 yi mu ne ndigal lu na lu mursal xam nabi yu xam na ko wallaahi lu mursal mën nabi yu mën na ko lu mursal am nabi yu am na ko waaye lu ñu wuute mooy mursal daa am ndigal yàlla nag bu ko neexee itam alaaj Boubacar mën naa def sa wayjur sëriñ def la sëriñ loolu mën naa nekk mën naa ne waaye du obligation déedéet am na yonent yi muy yónni jox leen ndigal yónni waat seen doom waaye am na yonent yónni ko sunu doom nag mu ne yii laysa min ahlika bokkul ci yëpp innahu amalun ghayru saalih kon li ma tax xam mooy du logique de ci boo ma doonee sëriñ rek sama doom sëriñ lay doon force loolu mooy li day neex yàlla mu jox sa doom ndigal jox bàyyi ndigal waaye du logique du règle générale règle générale mooy sëriñ ki koy doon day am ndigalul yàlla bu ko neexee tànn sa doom man na ngoog tànn sa sëtaat comme ni mu ko def ci Ibrahima mu ko neexee waaye bu ko neexee def lam noohin kese tànn la yow donc te du tànn sa njaboot moo tax foofu yi bëgg naa nga jàngale fii léeg-léeg nga gis koo xam day gis sëriñ bu matub sëriñ muy yare ak a defaree ka taqale ci yàlla mu gis ci ci famille koo xam ne day mel ni muy def doomi jàmbari melu ko mu ne waaye kii du dara waaye ndax li muy kii bu ko mënoon def ko doomam daa fàtte nooyin nooyin
woote na bay bëgg a dee ne gars yi yàllaa fi ne mooy defaree. te doom ji gëmu ko. te jot naa am 80 personnes te doomam bokk ci. te doomam bokk ci. Seydina Lut. Seydina Lut soxnaam gëmu ko. Seydina Nuuhin ne soxnaam gëmu ko. Seydina Nuuhin soxnaam gëmu ko. daraba Allaahu masalan lillaziina kafaroo imra'ata Nuuhin wa imra'ata Luutin. wallaay kaanataa tahta abdayni min ñoom seeni soxna gëmuñu leen. te diggal yàlla wax kaanataa tahta abdayni min ibaadinaa saalihiin. wallaahi ñoo ngi nekkoon ci ron ñaari jaam ñu baax yu mat sëkk leen. te gëmuñu leen. faxaanataahumaa. kon yow sëriñ bi soxnaam ñàkk koo gëm. waaw wala doomam faalewu ko. waaw teewu koo doonub sëriñ. déedéet yow nattal ba mu wër la ni mooy waajal. mooy waajal way saaxandal maqruuru aw saaxakal xadaa. ilaa seexi xaqin. fi xaqiqati baarixu. fa xum fi hawaahu. wa tabbih li muraadihi. wa dah kullama. min xablu kunta tusaalihu. kon sëñ Saliou moo ñëw ci baatu ndigal li. kon ndigal loolu la ñuy tëjee ndax mel na ni jotaay bi xaw naa yegg ci cat li. wallaay. baatu isnu googu. waaw mooy ndigal lii def ab sëriñ. moo tax diggante nabi ak mursal. wallahi yàlla ne léegi nag bu fekkoon am na ku mën a woote te amul ndigal ñu ne waa mu ne yonent bi lay doon. ab yonent lay doon. waaye ba ci yonent yàlla Muhammad man yàlla maa déclaré ndigalam. mooy inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa naziran wa daahiyan ilallaahi bi isnihi wa siraajan munira. wallaahi kon gis nga baatu ndigal mënta ñàkk. yàlla ni wa atihullaaha wa atihu rasulahu wa ulil amri. kon topp leen ki yor ndigal. yonent bi ne ittaqullaaha wa salu xamsakum wa suumu shahrakum wa addu zakata amwaalikum tayyibatan biha anfusikum wa atihu za amrikum. wallaahi ragal leen yàlla. julli leen. woor leen. asaka leen añ leen màkka waaye bu leen fàtte atihu topp kan mu ne za amrikum sëriñ bi ki yor ndigal li kon sëriñ boobu il est particulier kooku la ñuy wax cheikhul murabbi mooy yar sag ruu wa yar xaa di ko yar ilallaahi di ko taqaleeg yàlla wallaahi kooku doyewuñ ko ceeb bu niin déedéet kenn doyewu ko oto yu rafet loolu nañ ci bàyyiwaat suñu xel léegi da ngay gis kuy jàng xasida sax ñu naan xasida yi teral na ko nu mu ko teral la ñu naan gis nga jox na ko ay jesneer gis nga oto bi muy war loolu du teraa ngay xasida xasida lim mën weesu na loolu wallaahi dégg nga sëñ Tuubaa ne tuwasilu aqlaami ilallaahi haabidan bilaa xalwati wallaahu am xaa kama ax naa loolooy xasida yi mooy da lay taqaleeg sa borom ngay seexlu lu bon di bëgg lu baax yow sa bopp yëg ni xasida yaa ngi lay yar waaye du oto bu rafet de oto bu rafet seexluwul kenn déedéet kër yu rafet seexluwul kenn loo ci mën a am te gëm yàlla am na ku ne yàlla doo yàlla te mënu ko pële wallaahi kon yàlla fa nga koy nattee ndax sëriñ bi mat na sëriñ mooy da lay taqaleeg yàlla sëriñ Saliou looloo tax sëriñ yent bi ne man ataaxanii faxat ataa Allah képp ku ma topp nga yàlla ndax ma yutihi rasula faxat ataa Allah waaye wa man asaanii faxat asa Allah ku ma réeri nga yàlla ñu ne ko waaw ak kan mu ne man yutihil amira ku topp sëriñ bi ki yor ndigal li faxat ataaxanii topp nga wallaahi kon sëriñ boobu da nga koy topp ngir topp yonent bi wallaahi waaye waman xasaanii képp ku ma réere faxat waman xasal amira ku réere ki yor ndigal ñu naa mu ne faxat xasaanii réere nga ma man yonent bi wallaahi kon gis nga wallaahi wax nga dëgg de moo tax sëñ Tuubaa bi mu ñëwee waaw balaa muy wax kenn dara dañu baatu amro googu waaw yonent bi wax laa leen njëkk woon ne am naa ko amarani rabbi fas nax bi maa tóomur gam jotoon xaddiimahoo tafsiirahoo bi fas dayi yeesalaat na ko ci man loolu sëriñ bi nag xam ne loolu sëriñ boobu nag rik waay gars yi nanu xam ni doyewuñ ko dépense bu doy sëriñ ba nag mën naa defi xéewal nga topp ko lépp yi baax waaye taxul de ba tax na nañu góorgóorluwaat ci ak taal Masaalikul Jinaan nee na loola sëriñ bi wan lu dut yàlla bàyyi ko fa ba muy jàngee nu nuy tànne bu leen tànn borom alal bu leen tànn nang bu leen tànn ci lii moo wàkkee nu nuy tànne mu ne ku leen di wan yàlla te ànd ci ak yéen man talabal wusulu lil jalili fal yaxtasim bi sunnatir rasuli yéen Sëriñ Tuubaa nee na képp ku bëgg a àgg ci yàlla miy jàllal nee na jàppal ci sunna si yonent bi ñu ne ko nan xam nga dañ naan la sëñ bi ne jàppaleen ci sunna rek nu ñuy jàppe ñu ne ko mbàkke nu ñuy jàppe ci sunna mu ne bi an yu laazima mutihan la yamil fii zahirin wa batinin anis sabil da ngay topp sëriñ bu ne ci yoon wi wallaahi waxul da ngay topp sëriñ buy niinal sa ceeb déedéet waxul da ngay topp sëriñ buy joxe kër déedéet waaye da ngay topp sëriñ boo xam ne fii zahirin ci sayit wa batinin ak ci batin anis sabil du wuute mukk ak yoon wax kookoy sëriñ ndax salli alal maahil wakil wal mutawakkilil kafil xaaidina ila sabil wa alihi wa sallim kon kooka yonente ba lay doon yonente bi lay doon mooy ka ne ci yoon di ca kon logique boobu yàlla nekk ba tax saxaaba yi di ko jox seen alal ak seen doom ak seen i kër yonent bi ne fi logique boobu la sëriñ bu mat sëriñ bi nekk moo tax nga di ko addi yàlla kon nag bu fekkee yow ab taalibe nga te xam li nga doon bul am complexe ci li ngay def déedéet yow góorgóorlu waatal bu baax da nga fexe nag ba sëriñ bi nga jàpp namat waa ji na wat waa ji nay waa ji kon nag nañu góorgóorluwaat mbir mu ne
maanaam buñ say dugg di ko topp ñu xam lu tax ñu koy topp. sax ñu koy topp. te bàyyi raisonnement rek boo xam ni ci wàllu àddina la. léeg-léeg nga dégg ku naan la yow topp sëriñ ba ay doomam nekk ñu fi yóbbu na leen bitim réew yow yaa fi nekk di joxe addiya sëriñ bi bu dee mattam sëriñ. bu ko doomam joxee addiya jariñu su ko doomam joxul addiya doom ja du jariñ. yow miy joxe addiya di nga jariñu. te ku topp sëriñ matub sëriñ itam. yow moom da nga ko xam boo xamee objectif sëriñ. mu ngoog di nga xam fam la jëlee. di nga xam fi mu la indi. moo lay tax a rafet jote ca fam la jëmee. ku yokk xam nga ko ku yokkuwul xam nga ko. dëgg la ku defaru xam nga ko ku defarul xam nga ko. dëgg la ku seexlu lu bon loo bëggoon. xam nga ko ku ko seexloogul xam nga ko. ku ne mën nga àtte sa bopp balaa xalaa nafsi basiira. kon kenn ku nekk nga àndal kam doon. kenn du la ko waa yaa koy xam. bu dee waaja xam nga. bu dee waaja xam nga. bu dul waaja xam nga. kon nag wax jàngook wallaahi moo tax Serigne Saliou